asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax di leen joxaat seen wàccuwaay ni ma ko daan defee di leen wax ngeen di abonné di like tey moom gars yi xoolal boo leen like yoon vidéo bi fii laa ko yemal du ma ko eggalee like leen vidéo bi ñu doog a continuer like leen. ok léegi gars yi dama leen di bëgg woon benn vidéo boo xam ne xam naa ne seen xol dina si tàng loolu dina leen naqari waaye maa ngi jégalu. parce que di xool képp koo xam ne dafa bokk ci waa kër ñàkk jàmm muy wax nga koy dégg dafa metti neexul de man mi su ma leen di diglu damay muñ ba sonn mais muñ leen ko parce que lii ñëw moo dàq quoi dafa am leneen lu topp si ginnaaw muñ leen vidéo bi ma leen di won te ngeen diglu ko jàpp leen ci rek xool leen vidéo bi ñu ñëwaat. suñu bàyyi Ablaye Thiaw wax léegi jibal bàkk yi nga xamante ni jóge na ci kër diine yi dañ ciy sukkandiku ngir wax ni ñun de ku am leneen na jël waaye li ñu am Sénégal doy nañu. ndax li ko waral mooy jibal nañ fii léegi bàkku Tiwaawan muy Seydi Aji Malick Sy amam ju baax ji di Serigne Khalifa Ababacar Sy dafa am lu mu waxoon bu nit mësaan na ñëw ci moom ni ko àll de mat ñee mat mu ni aha kañ àll kañ mat naa ñee mat ndax àll ba ko amul waaye ñun ñii di Sénégal mat nañoo ñee ndax ñun la yàlla muurloo Seydina Limaamu kon loolu ñu teg suñu tànk suñu mag ñu baax ñi nampal ñu ci teg ci suñu tànk duñ ko teggi mu ba kereeg ñu leen di fekk loolu nag mooy lislaam bu doon wërsëg wi nekk ci àdduna yépp tuur na fii ci suñu réew te xol yi baaxuñu jikko yu baaxuñu du am njariñ ndax bëri na ay réew yoo xamante ni ñoo ñu ëpp gàncax bëri na ay réew yoo xamante ni ñoo ñu ëpp meññeef bëri na ay réew yoo xamante ni ñoo ñu ëpp wërsëg waaye mënuñu koo jariñoo ndax jàmm amu fa. moo tax damay rafetlu thème bi nga xamante ni tànn ngeen ko muy paix et développement selon les enseignements de Seydina Limamou waaye nag loolu buñ ci taxawee tuuti dinañ gis ni Seydina Limamou moom loolu noppi na ci ndaxte ki la jàngal ni bu la nit dabee sa kurus dagg sa kurus foral say per nga dem kooku moo jàngal non violence laata ñuy xam Gandhi laata ñuy xam Martin Luther King loolu daal mooy li nga xamante ni waxoon na ni su ma ñëwee naa ko séddoo ak yéen di nag sàkku ñaan ngeen jotlil ko ni mi ngi sàkku sëriñ bi ñaanal réew mi mu am jàmm ñaanal réew mi mu am dal ñaanal réew mi ni ko sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh daan waxee suñu borom tàppe xol yi yàlla sotti fi suutura sotti fi xéewal sotti fi naataange wasalaamualeykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. ok gars yi léegi dégg ngeen muñ ngeen maa ngi jégalu ci muñ yi ngeen doon muñ nag mais léegi bi mu waxee lii ba pare nañ leen dem déglu ji nañ dem déglu ji li ko kilifa gi tontu quoi ñu dem. ndax suñu borom wax na ne laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa moytu leen fitna boo xam ni boo leen ko yewee du yem ci yéen rek dina dem fu ne lor ku ne nit ki nag balaa jàmmal nit ñi na jàmmal boppam loolu moo ñu manqué ñu ngi woo ñu ni si jàmm waaye ka toog di woo ñu ni si jàmm jàmmalul boppam ñàkk jàmmal sa bopp mooy cër yi yàlla tàggatal la nga war katee sant nga kay say mooy waaye jàmmaloo sa bopp waaye bay jàmmal keneen ndax mooy googu fa mu la jëmee fitna la fitna bu àdduna la ak fitna bu àllaaxira fitna bu àdduna weesuwul sama borom ba teg la nga yenn ko lim la teg ba yóbbu nag di woti ñi ni si jàmm nee na juróomi mbir diine yàlla wàcce yëpp boole naka ci muy ñu ni ñongal suñuy bakken ñongal suñu diine ñongal suñuy xel ñongal suñu alal ñongal suñu deret am nañu sa dolli it ñongal suñuy der sang bi ne lii ku ci ne dañ la digal muy farata ci yow nga jàmmal leen mooy nga ñongal leen doo leen bàyyi moyal leen ñu topp seytaane topp bakken bu boobaa jàmmaloo sa bopp yow bay wax keneen nanu dem si jàmm nanu jàmmal sunu bopp ba noppi di woo keneen ci jàmm jàmmal sunu bopp mooy la mu woote bëreeg sunu bakken nu bëree ak sunu bakken teg ka fi yàlla teg ba noppi di noor a am jàmm ci ñun jàmmal sunu njaboot jàmmal biti bi
kon kalaawoo ñu ni si jàmm waaye nee na nga jàmmal sa bopp mooy nga ñogal sa bokken xeex ak moom bëreeg moom ba mel ni yàlla di ci door a wax keneen réew mii nag jàmm rek lan fi oote waaye ku fi ooteet jàmmala sa bopp di ko door a voilà léegi nag voilà lii ñun lii la ñuy xaar quoi lii la ñuy xaar gis nga ki ñu war a waxal dañoo war a wax ak moom gars yi maanaam benn exemple laa leen di jox benn exemple boo leen ñëwee ci sabar ngeen fekk fa ñoo xam ne dañoo yor seeni tama di tëgg am ay xale yu nekk ci digg géew bi di fecci yéen boo leen ñëwee bëgg a tas sabar bi xam ngeen nan ngeen war a def pour bëgg sabar bi gën a gaaw a tas mooy da ngeen di dem ci ñuy tëgg ne leen arrêté leen seen tëgg mi suñu arrêté wul ngeen jël tëgg ndënd yi ñu tëggi boo leen ko defee rek sabar bi tas de mais Sénégal xamalal moo fi xew dañoo fekk waa ji yor tamaam di tëgg ñu ne ñiy fecc arrêté leen fecc mi léegi loolu du àtte soo leen bëggee fecc mi arrêté kay te arrêté la leen kiy tëgg rek te fi mu toll nii ki fi yor ay tamaam di tëgg xam ngeen ko kenn la moo yor dooleem yor police am yor gendarme di tëgg fu mu ko neexee léegi nag ñu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy fecc mooy opposition bi mooy Ousmane Sonko parce que fii boo leen xoolee benn opposant moo fi am mooy Ousmane Sonko ñi ci des ñëpp sawaay fii koo xam ne sawaay yaa ngi gis li nga xam ne moom la ngóor gi di def ñemewoo yëkkati sa kàddu wax ci ne mu ko sa roq bu élection jotee nga bëgg a ñëw nañu kaa leen fal ma defar réew mi boo ko bëggee defar da nga koy wane avant benn opposant moo fi am léegi nag dafa am ñoo xam ne nee nañ ay kilifa diine lañ à chaque fois dañuy am na ci ñoo xam ne seeni discours boo koy dégg dafay mel ne ñoom daal waa ji lañ bëgg a taqal mooy Sonko lañ mel ne moom lañ ne yow yaay nitu fitna gi te fekk na fitna boobu ñuy wax dafa am fu mu soqi ko mooy boo ñëwee fekk sabar bi nga bëgg sabar bi tas bul dem ci fecckat yi naan leen arrêté leen seen fecc mi bàyyi tëggkat bi dem leen ci tëggkat bi ngeen arrêté loo ko bu arrêté rek ki fecc dina noppi parce que bu gisatul ku ko rom tong bu gisatul ku ko tawrama Sadio Bane mais ñëw ci sabar bi fekk fi ay xale yuy fecc nga ne leen arrêté leen seen fecc mi sa waay kii tëgg na bàyyi kii tëgg bu bàyyiwul ñun duñu bàyyi dégg nañ fan yi yëpp nag ñu ngi wër ci këru diine yi di wax ak di menacer ñoom moom fi mu toll nii menace mooy seen yëf mooy waaw ku ci téyewul sa doom dinañ ko def lii dinañ ko def laa ku ci yarul sa doom ñun dañoo yar bañ ne jar waaye jaay doole kenn duñu ko def ak koo mënti doon kenn duñu jaay doole fii Sénégal balaa nga ñuy jaay doole dañuy jël def ñu dóom def ñu ngelaw ëf ñu naaw ba pare nga def li nga bëgg a def mais tànk ñu ngi ak suñuy loxo ak suñuy tànk di moo tax lan ngeen fi gis da ngeen di jàpp di tëj te ñi ngeen di jàpp di tëj même suñu génnee la ñu nekkoon dañuy continuer di ci nekkaat kon ñooñu du kaso moo leen di tax a bàyyi lañ nekk ñeneen ñi nga xam ne kenn jàppagu leen ñu ngi ci biti bu doon dañoo ragal kaso ñu ngi gis ñu jàpp seeni moroom kon dañuy noppi liñ doon wax démb ak bërki démb tey lañ koy gën a wax gis ngeen sénégalais ragaloon na dee lool boo leen seetloo te léegi ragalatuñ dee sénégalais ragaloon na kaso te léegi ragalatuñu kaso li ko waral mooy da ngeen koo tàmmal nit ñi tàmmal ngeen nit ñi dee ak kaso ba nga xam ne ragaluñ ci ñaar yooyu benn bu dee kaso chaque jour ngeen jàpp ay nit tëj nit ñaa ngi ciy teg seeni bët te ñi doon wax ñi ngeen di jàpp di tëj bu ñu génnee dañuy continuer ci combat ba ñu nekkoon ña ngeen jàppagul ñoom même bu leen leeree ne man ngeen leen a jàpp ji un jour sax du tax ñu bàyyi liñ nekk te boo leen jàppee dugal leen si kaso yi boo leen génnee waatee ñu continuer waat seen combat kon yéen stratégie wu jàppaate boobu war ngeen ko changer quoi parce que marché wul parce que li waral ngeen xool stratégie bi xam ne bi mu ngi marché mooy ngeen def ko gis ci résultat mais boobu ba léegi yéen a ngi jàpp di tëj te deful résultat da ngeen ko war a changer ngeen xool beneen mais boobu doxul. léegi nag monsieur Antoine Diome li la sëriñ bi wax dégg nga ko bu baax bay boo nga tire ci ay leçon nag maanaam balaa ngay woote jàmm yow ci sa jëm bopp da ngay njëkk a def jàmm sa waay mënoo sex xal ba pare di wax jàmm. te ki gumiñam di nàcc du wax jàmm yéen doo leen wax jàmm doo leen ko def boo leen bëggee jàmm ci réew mii ñaar yi xam ngeen ko ñaar yi xam ngeen ko bu baax mooy 3e mandat bu leen ko fi laal te ku sell ki bu leen ko laal ñaar yi daal boo leen ko nee ñukk ci suuf xam leen ne yéenay niti jàmm yi waaye mënoo leen a jël waa ji ne du bokk ba noppi ngeen di laaj loo xam ne réew mi du leen ko nangul après ngeen di wër ci kër diine yi naan leen ay jàmm ak ay dafa am ñu fi bëgg a jëlee jàmm bu amee ñu fi bëgg a jëlee jàmm yéen la lii may jàmm Sénégal xam ngeen ko ginnaaw yàlla mu ngi ci seeni loxo
sénégalais yi nag ñoo ngi toog di jàkkaarloo ak yéen loo leen woote dinañ leen ci wuti. boo leen defee jàmm ni ñooy te loolu la sénégalais yi bëgg te loolu la ñuy ñaan parce que jàmm ci la lépp xaj waaye nag doo leen ñu bëgg a xañ seen jàmm suñu jàmm ñun sénégalais yi ba pare yéen ngeen bëgg a nekk ci seen jàmm. li leen di jàmmal yaakaar ngeen ne loolu moo leen di jàmmal mooy ngeen tere waa ji mu bokk ba noppi ngeen forcé ñu 3e mandat boo leen yaakaaree ne loolu moo leen di jàmmal loolu du leen jàmmal du ñu jàmmal ñun. parce que li ngeen bëgg a def duñ ko nangu te dara mënul tax bañ nangu ko kon nag liy jàmm xam ngeen ko. bàyyi leen wër kër diine yi naan jàmm te li ngeen di waajal ak di ko nas du jàmm ñoom ñoo leen gën a xam li ngeen di wax de bu leen yaakaar ne seen discours yi dugg na seen bopp yi kii ku ko dégg lim la wax xam nga ne kii xam na li xew bu baax a baax boo leen yeewuwul askan bi yeewu nañ ñi ngeen di waxal yeewu nañ voilà foofu laa yem nag te nga dégg li la sëñ bi wax bu baax dégg nga lu ma la wax bu baax te moom sax man bëgg naa xam lan la bokk ak grand-père quoi gars yi ñaar ñi nuroo nañ de